bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen di ko am jërëjëf. ñett li boobu daa xaw a gudd daa tàmbalee ci Abu Hurayra moo nekk leen yonante bi dama féetale woon may sàmm murum koor mi ñuy joxe di ko toppatoo ba bañ koy joxe am genn guddi nag nee na benn waay ñëw di tibb ci ñam wi muy murum koor mi ma jàpp ko ne ko waaw yow daal faaw ma yóbbu la ci yonante bi mu ne ma danga may jéggal rek man daal dama ñàkk lool loru lool te am njaboot boole ci Abu Hurayra ne ma daal di koy bàyyi naka ma xëy rek ñëw ci yonante bi mu ne ma waaw ki nga jàppoon biig nu mu def ma ne ko moom day daal di koon bëgg a tibb ca muurum koor mi ma ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki mu daal may jàmbat lool nu mu ñàkke ak nu mu amee njaboot ma daal di ko yërëm bàyyi ko yonante bi ne ko waxul dëgg de te dana ñëwaat genn guddee ngoog Abu Hurayra ne ma yonante bi ne dana ñëwaat ma daal di xam ne wax na dëgg moom yonante bi moom lu mu wax yàllaa ko wax faaw kooku dina ñëwaat ca guddik ñaareel ga waa ji ñëwaat tàmbaliwaat di tibbaat ca ñam wa ma jàpp ko ne ko ah tey de moom faaw daal la yóbbu ci ku baax ki mu waxat la mu waxoon ne ko daal dama amul njaboot te yëruma dara yërëm ma rek ba tey Abu Hurayra bàyyeeti ko muy guddik ñaareel ga naka mu xëy si yonante bi ne ko waaw ka nga jàppoon biig nu mu defati mu ne ko xanaa fan jaaroon ci guddi bu njëkk rek fa lañ jaaraat moom daal ñëw na di tibb ma ne ko daal yóbbu ci ku baax ki mu ne ma jéggal ma rek damaa loru bari njaboot te yëruma dara yonante bi waxaat ko ne ko ah waxul dëgg de te dina ñëwaatati li ko yonante bi waxe woon ci guddik ñetteel ga kooku ñëwaatati defaat noonu bëgg a tibb ci ñam wi Abu Hurayra ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki mu waxat la mu waxoon ne ko man daal dama loru lool te bari njaboot jéggal ma rek Abu Hurayra ne ko lii kat mooy yoonu ñetteel wi te yoon bu ci ne nag may wax ne ma doo dellu si te gannaaw ba faaw ma gis la nga ñëwaat di tibbaat kon nag tey jii moom faaw daal yóbbu rek mënta ñàkk mais mu ne ma bàyyi ma jàngal la ay baat yoo xam ne dana la amal njariñ lool ma ne ko baat yu mu doon mu ne ma soo tëddee ba jekk ngay jàng ayatul kursi yi tàmbalee allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ba laaya jamat soo ko defee daal guddi googu yàlla lay sàmm ba saytaane mbaa dara du la jege ba dooy xëy daal yàlla lay sàmm mais ma daal di koy bàyyi naka ma xëy yonte bi ne waaw sa waa ji nu mu defati ne ma ne ko man day yoon ñetteeli moom damaa dogo woon ne ko faaw daal la yóbbu ci ku baax ki waaye mu ne ma rek kon naa la wax ay baat yoo xam ne dan la amal njariñ boo ko sàmmee di ko jëfandikoo ah mu ne ko loolaa tax de ma bàyyi ko yonante bi ne ko waaw baat yi mu la wax mu ne ko damaa wax ne ma soo demee bay tëdd daal na nga jàng ayatul kursi yi tàmbalee ca njëlbeenu laay jë ba fa mu yem soo ko defee daal guddi googu yàlla lay sàmm ba dara du la lor seytaane du la jege yonante bi ne ko waaw loolu de moom ab fenkat la waaye wax na dëgg loolu mu wax noonu de moom dëgg la li ënd ñett li bi mooy xamal ne la rek guddi bu ne fexeel bu bay tëdd rek nga jàng ayatul kursi yi boo ko jàngee rek yàlla moo lay sàmm dara du la lor seytaane itam du la jege ca guddi googa loolu rek a tax ñu indi nett li boobu boo dee xool ci yenn nett li dafa daaneele xadd sadaqaka wa huwa kadubun yonante bi daa wax Abu Hurayra ne ko kooku day saytaane dong la ab fenkat la nag waaye wax na la dëgg loolu mu la wax ci ayatul kursi yi moom dëgg la ndax bi mu ko nee teema laa jàngal ay baat yoo xam ne soo dee tëdd wax ko yàlla moo lay sàmm ba saytaane mbaa dara du la mën a lor ba bët set tam ko ne lu mu doon dane ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba fa laaya jeyam
ayatul kursi moom wér na ci addis ne moo gën a màgg ci mboolem laay yi nekk ci alquran ndax Ubay ibnu Kaab ci ne ko Muslim andee ci saxiixu yonent bi dane ko woon xam nga jan laaye moo gën a màgg ci téere bi yàlla bee mu ne ko mooy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum yonent bi dóor ab dënam ne ko na sa xol sedd yaa ko xam am na fenn fu mu waxee moom yonent bi ne hiya sayyidatul qur'an moom ayatul kursi yi mooy sangu alquran sang nag lañ ci xam rek mooy féete kaw mboolem ñamu sang te moo leen di gën a mat gën leen a màgg bay nelaw seytaan day ñëw fas ko ñetti pas-pas bu ne da cay wax ne nelawal bu baax a baax guddi gi yàgg na nelawal rek bul yeewu bu waaji yeewoo nag te tudd yàlla ga mooy fecci benn pas-pas ba ñett ya kon benn ba dañ na bu jàppee teg ca benn pas-pas fecc ko waat ñaaree dañ bu jullee teg ca nag pas-pas ñetteel ba teg ko mel ne ko ñetti pas-pas yépp dañ na ba set wecc su ko defee bu waa ji xëyee day ànd ak cawarte ànd ak xol bu teey xel mu teey waaye nag bu fekkee ne yeewu ne te tuddul yàlla rawante na jàpp julul boole ci ñetti pas-pas yépp day nekk ci moom nga xam ne day ànd ak bakkan bu maanaam xel mu bon a bon ak xol bu bon a bon tàyyeel lool def lu baax jafe ko lool moo tax kon yow bëgg ku farlu ci saa yu yewoo rek waxtu mën doon nga tudd yàlla su fekkee mën ngaa jóg jàpp julli teg ca baax na sooy nelawaati tuddal yàlla rek moom fexe ba boo yeewaatee defaat noonu. bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi ndax vidéo bu ñu dugal nañ di ko am jërëjëf.